Get
sax tey mënuñ lay raw tey kay yéen a ma raw waaye xam naa damay àgg si biir rek moo tali añ bi ñu añ ba pare rek ñu dolli si waxtaan bi seen tonton sax waxoon na ne tey dina fi ñëw bu fi ñëwee lu ma leen jàngaloon rek ngeen def ko dégg ne ma wala déggu leen ma waa baax na dugg leen si biir ngeen noppi tey moom Njaay moom tey bu liggéey bi di nekk moo ko tegal nii xolam dina seet de waa Habibi moom nekk lii de ñetti na waa Habibi naam waa Habibi ñëwal boog képp mën a taayal tey jii xol dina seet de moom waaw baax waa Habibi da yaa ngi jantal ya moto Habibi sama xol sedd na ana sama ñaari gune yi xale yi de dem nañ doxi gune yi toppatoo leen gune yi sax su ma wàccee liggéey ñëw ñu ne doxee nañ lu mel nii bëgguma ko di gis si kër dégg nga waa Habibi yow est-ce que yow gis nga lu may wax yow Habibi xale yi ñun ñaar ñoo ko bokk nu ma yaree noonu ngay yaree yow tamit te bu ma waxati xale yi yar ko waaye loolu dafa fekk ne man damay liggéey ab góor laa su ma xëyee suba teel dem liggéey lu ma am gis-gis kër kon kër njaboot bi yaa war a yar déedéet jabar ji nu maa yare yow yi noonu ngaa yare bu ma bàyyee njaboot bi man kenn kese waa xam yi ñoom tey yàgg nañ de est-ce que du ma delloo ji bool bi si biir waañ bi xaaral rek ma delloo ji ko toi tu regardes pas le climat il est trop chaud hein kontaan naa nag waaw soo xarit dañuy tubaab de ñoom ah mère waaw père ça va yow fi nga ma yàq taxaw naan ma père sama kon je suis jéggalu de moi xamoo dara chaque jour rek gàcc rek ngay nekkee ak peer xam nga mooy lan peeru daal loolu mooy peer xamoo dara yow sa doom yi di dama gis di ma jaawale père daal sa wax ji jaru muy gudd xam nga lan laa bëgg yow Habibi ceeb bu neex bi tey jii nii lu ma soxla balaa ñu koy añ danga ma koy jox bu fekkee ma am ko mu doon yoroo ma dara loolu de ay wax la ceeb bii balaa ñu koy añ sama ndey la lee xaalis bu bari laa bëgg nga jox ma ko man fu mu doon yoroo ma fu dara lu si des xaalis bi bu yoroon tey suba jox naa la ko lu si des njabootu nañ su kii gi nga xam ne seen papa daal génn àdduna bàyyi ma alal ji pour ñoom la mbaaru pour yow nga koy sañ-sañ waaw yow wér nga ma lay wax mbiru xew nga may wax mbiru lan dee bu yàgg danga ko dee da kaa doo dee déedéet jëndiwuma lool de lu tey jii kese laa lijjanti te man sax añ bi tuur naa ko waaw baax na yaay loolu de moom ci sabul mu xaar la bokk waaye yow saytaane wa nga naa ma ay sabul mu baxaat yow doo bàyyi heure bu may waxe sa papa rek nga may indi yëfi diine fii yow doo bàyyi saytaane xam nga ne sama yaay lam laaj sama papa da kaa war a jox yow muy nekk fii sax di egg bu fekkee sa baay am ko parce que sa baay fa li day liggéey ma soo doom dara pourtant moom bii bere de mën nga ko jox ba jënd ko jaawale ko mbaaru lu ma baay na ndey su bëggee ñu róog ni maaru luuma nga dem wuti ko parce que man yoruma xaay bi ñu fasal fasalee man wax ji yëpp sax xaluma ko man suur naa añ yaay tooga ñam tuuti yaay doo toog sa garaaw mbuuru nga mel ni supame xaaral ma ñam si tuuti ba xam tukkal sa ndey jung la rek nopp si ay wax sama doom yow rek jàmmaan nga kon yow yaa dina sa bàyyi kon man digg naa ne ma daa ma sama ma baxaat waaw yow di jàmmaan sama waxtu ni ma dégg ittani bu sabo mu di xaat mais mooy tudd leen juróom ñaari bàkkaar yi ma si bada ban bu si njëkk mooy asirku billaay mooy nga bokkaale ak yàlla wa sixlu mooy ngay njabar wa qatlu nafsi allati harama allahu illa bil haqqi mooy nga faat bakkan bu dëgg subhanallah akli riba nga lekk riba wa akli maalal yatim nga lekk alali jirim wa tawalla yawmu safti nga daw bisub xare wa xasul muxsanaatin muxminaatin xaafilaatin
mooy nga xas jullit bu sàggan. waaw xas bu jullit bu sàggan moom loolu dara nekk ko si de. ah loolu de moom wax nañ ko si addis bi moom. yow si addis bi. waaw. ah yow de jàmbaar yaa man sa bay de sa bay def ma jàng daara daw rek la man baax na ma dem si biir. xaaral yu ñaari seytaan yi ñoom chaque jour rek gàccal ma si kër gi la leen dëkkee xaaral ma woo sama doom yoo xam ne duñ ma mas a xas Seynabou Mbaye kay la ñu waxtaan waa Seynabou yaa ngi noos de sama dala yaay instant yi moom wax ji jarul gudd ah mère ça va. ça va bien maa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi si jàmm daa mel ni yaa ngi woo de. maa la woo kay moom dama bëggoon nañu waxtaan parce que yéen ñaar ñii di ngeen ma mos a rusloo waaye seen papa jee chaque jour rusloo ma rek si la dëkk moom a seen mag boo xam ne tekkiwul dara xam nga lan laa bëgg nga dem xaalis bu ma doon wax sa papa si añeekaay bi moom laa bëgg nga dem lijjantil ma ko yow moom Seynabou sa copain boobu moom laa bëgg nga woo ko téléphone sama ndayle bi moom force dama yóbbu xaalis loolu rek laa leen ne digal yaay loolu moom bu si jaaxle ndax dinaa leen indil xaalis bu mag waaw man de am na fu ma war a dem am lu ma lijjanti mais xam nga su ma demee ñëw kër ko ñëw yaa ma gën a xam. yéen ñaar moom di ngeen ma mos a rusloo dem leen si jàmm incha allah. Fatima Zahra kaay leen. am ngeen ba suur. waaw añ bi neex na. neex na kay dama daa ko togg de. am na sànq ba mu léegi ba ngeen wàccee maa ne noo wax ne seen tonto dina fi ñëw waaye léegi waaj leen léegi teg fi ñëw. asalaamaaleykum. maaleykum. waaw rek sax lu mu ko takkee. ndeysaan yow laa chaque jour boo ñëwee laal nga gën maa wax ne mu ñuy doy waar rek waaye yàlla baax na. incha allah dina baax. incha allah. sama yaay na dañu naan wax ne booy tànn jigéen ju baax bu la mën a jur waaye yow moom boo bëggee doo gis de. waaw tey moom dafa mel ni sama journée baax na lii su ma paree jox ko maire bi lii ma duggee ko ci naar bi li ci des yaa ma gën a xam. wuyegam yu an ko battani a tekki haalisamo fof ɓuriyanki fof annabi mbimi goddakam haalisamo walla mi laftuma ha deɓrama goddam haalisamo mbimi goddakam haalisamo bol mu ngay wax lan la yow Fala o ƴetti haalisamo fof way lu ñuy jottu xaalis waxal ma gaaw o ƴetti haalisamo an anda ko woni haalis way luy jot so jolna sama haalis man maa jël sa xaalis bi yow imo ko jël yow doo too ko defati man yow lay waxat yow wax naa la kii waaw sàcc la sàcc la dañ ko jàpp mère ba ma wax yow mii sàcc bi moom nga ndax sama nijaay ba mu gaañoo yow mii li ñuy dee junoo si koñ bi waru sàcc rek. nañ daw gaaw amul daaw gaaw de amul daaw gaaw mère ba ma waay nga salaamaaleykum maaleykum salaam amul salaamaaleykum waaw lu tax maaleykum salaam sax amu ko lu tax fii jàmbare si amu ko lan moo xew yow moom seytaane bu mag nga tey dina génn xaalis si pël bi waaw mbay xaalis bi doo koy defee xaalis bi sama xaalis la mère nekkul xaalisam xaalis pël la bal ba man la jël sama xaalis amoo loo wax
moom jaaxal na waaye xam naa ne lii yëpp sa yaay moo la ci duggoon. waaw man lan lay dégg noonu ñii ñu seqatoo sama doom yi mel na fi koy waaj a rey. ñooyee seqatoo ko ni na yaroo ko si jar bu baax lii yëpp na papa moo ko def. yow yow yaa ñàkk fayda nga tiim sa doom ji nga seqatoo ko mel ni kuy bëgg a dee lii lan la nii képp too dee. Totam xaalis sama mi yaa wala mi yahat doo. Totam yahat. Sama xaalis baa ngi dem nii. Xaalis ma woni nii. dala yàgg tiitar. May xaalis ba dem na sama ndey la def. salaamaaleykum. ana Seynabou. salaam. Seynabou a ngi nii. man sama Seynabou man. non non. Seynabou sama Seynabou la. sama Seynabou noonu la. dama nax lekk sama xaalis. ay demal. Seynabou kay sa Seynabou la. way yàqooti naa lii lan la nii kat moo gaaw. yàqutoo ko sax na léegi ay ba mu ñëwee sama kër mu may wax ne yaa ngi koy lay xaalis ma ne ko booy dem nga jël sama xaalis bii nga yóbbul ko waaye yow doo laal dara lii la ñu wax si jigéen moo mën a defar société waaye moo ko mën a baaxal waaye jigéen mooy jur jigéen ju baax waaye tamit mooy jur jigéen ju baax lii yëpp nag sama càmmen bii yaa ko def waaye man maa ngi dem fu ngeen xam dem leen fa. kay bul dem kay jàppale ma wari wax trop. lii yow yaa ma ko teg waaye di nga xam ne ba ma lay takk ceeb bu neex dong moo ma dugaloon si yow bis ni ki tey nag doxal ñibbi sa kër ndey. ba ma rek bopp. ay waay man yàqu naa waay. yaay lii yëpp yaa ngi ko teg sama papa dugal ñu école nga génne ñu mu dugal ñu daara nga génne ñu duñu def loolu bon rek waaye lii yëpp de suñ ko xamoon sama papa la ñuy jàpp lii de moom la ñu wax balaa ngay xam xamadi ray la. nde xamadi xaw na maa rey bu yeboo nga xam ne tey dootoo ma gisati. yaay man maa ngi dem ku ma xam laaj. waay ñëpp dem nañ bàyyi ma fi man lii fan la koy waxee man yàqu naa de. aduna bum la tax a bew aduna bum tax nga jaay sa ngor aduna bum la tax a bew aduna bum tax nga jaay sa ngor loo fi mënti am bisa ngi ñëw dem koo fi mënti gëm Yàlla moo ko moom du tee nga jël sa koor jox ko suñ borom te gëm ko xam ni moom mooy ki jaara gam àdduna bum la tax a bew àdduna bum tax nga jaay sa ngor àdduna du kër bul si tiit ba fër képp ku si xër bis la ñëw mu war ngalla bul si xër am jaral la war màgg nag te kër ngir oto ki kër bis nga xëy ni mbër dem sa daj si kër fekk Yàlla mer ana lu ko jar bum la tax a bew tax nga jaay sa ngor aduna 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 du sa morom ba fu mu jëm nga jëm waaye tam du sa borom ba lum la wax nga dem aduna bum la tax a bew bum tax nga jaay sa ngor su àdduna di kon tax nga jaay sa ngëm tay le seeni doom wetti suñ borom fàtte nga ni ñoom bis la ñëw ñu dem dajeek suñ borom liggéey bind moom bu fay ku ne jëfam ku nekk ak gërëm
ñu baax ñi am ngërëm ñu bon ñi am la ndam àdduna bum la tax a bew àdduna bum tax nga jaay sa ngor àdduna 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 du sa morom ba fu mu jëm nga jëm waaye tam du sa borom ba lum la jox nga jël Machallah vraiment théâtre bi am na sens leçon de morale bi jàpp naa ni ñëpp dégg nañ ko comme niñ ko gisee mu ñëw ci thème boo xam ni bu am importance muy l'éducation kon lancé leen ni ñun waajur yi ñu jubbantiwaat xale yi yaraat leen ngar lii ndax dañuy jur suñuy doom ngir ñu ñuy jox ay alal wala lañuy jur ngir jàngal leen ngir ñu xam dara ngir seen àddina kon donc dans ce cas point d'interrogation après ñu xalaat ci ñu lañuy jaajëfal sans plus tarder dañuy jàll ci discours bi mu nekk discours boo xam ni ñoom ñoo koy def discours bi ñu ngi woo Fatima Seck Ousseynou ñu ñëw defal ñu discours bi sans plus tarder. yéen woykat yàlla yi buur bi ñu yéem la fàttali mën a jëriñ déglu leen ma ni yéen woykat yàlla yi buur bi ñu yéem la fàttali mën a jëriñ déglu leen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين ma ni la fàttali mën a jëriñ déglu leen kàddu bët gi nekk di léegi di woy ngir ñu mën koo waaj laata récc du wees ndax lu dund yàgg yàgg dee dina ko feyal te wiiri dunya yàgg yàgg jaari bàmmeel كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ma ni te wiir فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة وقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ma ni te wiiri ci dunya yàgg yàgg jaari bàmmeel yooni nag bari na waaye buntu wi wenn la nouveau social yi wuute nañ waaye tur bi benn la te baadoola ak buur a koy bokk te moo di néew te yoon bi si ne bar sax ay seeni réew te màggkatu bànneex taskatu kër mbooloo daankatu mbër te gan gu dul fase rendez-vous te du tardé heure du xeeb ku tuut te du tàggu benn buur ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون ma ni du xeeb ku tuut te du tàggu benn buur te nit ku ne bés dina ñëw mu gane la te loo ko bendeel lu dul sa ruumu te bis bu ñëwee amul kenn mbaa bàyyi ma wutu la amul tamit ndaw si matu mbaa li mu yor de xale la alal ju bari daraja du tee mu des ginnaaw njaboot gi doon toog te naan ñu suul ko gaaw ما تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد ma ni nit ku nekk bis dina ñëw mu gane la te loo ko bendeel lu
لقد كنت في غفلة من هذا فإذا فرغت فانصب ma ne njaboot gi doon ko te naan ñu suul ko gaaw ñu jooy la ñetti fan ñetteel ba ñëpp tàggu na xarit ya tàggu na dund gi wéy jabar ya xëy di maquillage ngir seeti keneen te naan demam du tax live bi neen te naan demam du tax live bi neen tey li yem ak tiis tey njël benn guddi bàmmeel de moo ko tiis lëndëm te xat boole tàngooru suuf mani lëndëm te xat boole tàngooru suuf bàmmeel ba wet ndax ku nekk ak jëfam mu baax mu bon waaye ku nekk ak jëfam لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد mani mu baax mu bon waaye ku nekk ak jëfam gisub keroog la nit di gis Munkar ak Nakiir ak seeni mbolte yu diis kuñ du ko door nga weesu miir mani bisub keroog la nit di gis Munkar ak Nakiir ak seeni mbolte yu diis kuñ ko door nga weesu miir ñuy laaj jabar yaay tàtt di fer ñeent ñuy wax kàddu yee riir ni daluk si gent ñu naan la xamul maa doona maa buur jëf lañu xam te du wutee entre jigéen ak góor des na la fa lay sa diina sa boroom yeneen ba Qur'an foo ko teg foofa la buur di xewalelee gaaña ko gëmoon ba ñu wax lu jub malaaka yépp bég di muuñ يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء mani ba ñu wax lu jub malaaka yépp bég di muuñ yaatal ko bàmmeelam ba lu toll ni sëri waaye gis ubbil ko xeewal dajal ko njàqare ki tiis waaye kàccoor ya ko ca laaj ñuy nakal mbolte ya dal mbugal ya ñëw di leen sote mani kàccoor ya ko ca laaj muy nakal mbolte ya dal mbugal ya ñëw di leen sote bàmmeel ba xat si jaan ya ak mbugal yu diis portu naar yépp ubbiku tey li yem ak tiis mani tey li yem ak tiis bisub keroog la nit di gis defam ju baax te di ko xeeb te naan lu teewoon ma yokku mbaax waaye lu bon lu mu tuur rek fekk def wees na ndaxte gàncax gu woy tuul de am ko jafe na وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى mani ndaxte gàncax gu woy tuul de am ko jafe na mbokk yi bis baa ngi nii ku yeboon a waaj ndaxte nit ku nekk bisub keroog jëfam nañ koy laaj te yan bu diis boromam rek la fay lëjal bés bu yaay di daw bàyyi ci doom jëkkër di daw jabar di daw xarit di daw boromam ndaxte nit ku nekk bisub keroog boppam la tal te yan bu diis boromam rek la fay lëjal يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه mani te yan bu diis boromam rek la fay lëjal ndawi tay jub jaamu suñ borom ndawi tay jub roy yoone
ku fàtte bàmmeel sànku nga kër la gu xat yaatu na mbugale ay tam metti na waajal ko moom war na la jëf ju baax moo lay muccal jëf ju baax i muccal kommal dee baax moo yàqi caaxaan bul ko dal kon aljanna doon sa dal ndawi tey ñu jub jaamu suñ Boroom ndawi tey ñu jub roy yoonenam Omar nee na démb dafa génnoon dem naa këram tey mais dama fekk mu ngi dama tëdd daa génne daanaka na tey kii gis naa ko soxna